أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبيه محمد الداعي إلى الصراط المستقيم وعلى آله وأصحابه المتقلقين بالخلق الكريم وعلى من تبعهم بالإيمان والإسلام والإحسان إلى اليوم العظيم. mbokki daara ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyub lislaam bi di leen ziyaara di fas yéene tontu li fi rot ci ay laaj tàmbalee ko si laaji sëriñ bi nee na yow mu arafat ci xaj gi passé daa dégg ñuy wax ne mooy bésu juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski am ñu wax ne mooy bés ba xujjaa ji di taxaw ana lu wér si loolu. li wér mooy yow mu arafat mooy bés biñ digal xujjaaj yi ne nañ taxaw arafa, mooy bés biñ digal képp ku nekkul di xaj te man koo woor mu woor ko ngir yàlla aw yiw la, day kafaara bàkkaari at mi ko jiitoog mi ci topp. bés boobu nag mooy ban bés? mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski comme ni ñu ko yàgg leerale. képp kuy xaj yi ñu la taxawal arafa tonk la, boo laajtee kañ lay taxaw arafa dañ naan da juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. ku bëgg a woor bésu arafa ngir ngëneel li ci nekk laajte kañ la, mooy juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. tey nag bu internet tëju woon ci misaal weer wa jiitu weeru xaj, bu internet tëju woon ci weeri xaj, yow xamoo Makka ban bés la xujjaaja di taxaw xarafaat, loola du la yàqal mukk woor bésu arafaat. kon kañ ngay woor mooy saa bu weeru tabaski feeñee nga ne benn ñaar ñett juróom-ñeenteel ba mooy yow mu arafaat ak foo mën a nekk ci àdduna. moo tax bés boobu bu dëppoo bés boo xujjaajee taxaw, ndax mooy juróom-ñeenti fan ca bés ba weer feeñ foofa, loola mooy arafaat. bu wuuteeg moom it la juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski foo mën a nekk mooy bés biñ la digal nga woor ko. wallahu aalam. laaj bi si topp Sëriñ Mouhamadou Mbaw ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem waa Dagg Samb. laaj bi mooy kii ameewul janaaba waaye daa sangu ni ñuy sangoo janaaba te yéene na ko, ndax càngaay loolu dana ci mën a jaamu yàlla. l'islam nag lim digle mooy kii ameewul janaaba sangu waru ko, ki sangu warul bu bëggee laab day jàpp. kon fu mu war a jàppoo mu dem di sangu loolu ak ëppal la, waaye soppi njàngale l'islam la it. moo tax loolu lu mat a wat ndiku la. nit ki daal li feeg jàpp rek ko war nay jàpp, bu ko sangu waree mu sangu. mu des nag yi nga xam ne sangu doonu ca farata. xam nga sangu ba muy doon farata mooy jullit bi daa amee janaaba ji jugee ci jotee, daa sëy ak soxnaam wala soxna see sëy borom këram, ñoom ñaar ñëpp dañu amee janaaba, wala mu yëg bànneex ba man yu génn ci moom, doonte ci nelaw la wala ci ñàkk nelaw, loolu it janaaba la, day waral sangu. naka noonu jigéen ji direct mbërëgam jeex wala direct nifaasam, wala kii dugg ci lislaam, ki tuub dugg ci lislaam te ca kéefër ga mas naa def luy waral sangu, janaaba toppoon na ko, kooku it bu tuddee baat seede yi la muy njëkk def mooy sangu. boo demee ca xalil dana jàngale ne bu tuddugul baat seede yi sax waaye dogu na ci dugg ci lislaam rek mën naa sangu ca ngay la wér. kon ñooñu la sangu war. am na ñum warul waaye sunna la ci ñoom, comme yow mi julli ji jumaa, yow mi xarmal ngir xaj, ab jullit bu faatu balañ ko jullee di ko jébal boromam sunna la ñu sangu ko, sunnatul kifaaya la. yow mi xajit sunna la nga sangu ca bésu arafa ba. am yeneen sangu yoo xam ne sax yeggul ci sunna, dañu leen sopp, comme cangaayu bésu tabaski korite, cangaayu kii bëggu mag, wala ki sang ab néew ba noppi, wala ki damul istixaada jeex ci moom. wa ala kullin cangaay loo xam ne moom farat la, bu ko defee mooy laab na, mën naa dem kabar julli, soxlawul di jàppuwaat. cangaay loo xam ne du farata, sunna la wala dañ koo sopp, ba mu koy def bu ca yéenee laab
bu ca yéenee ba mu tolloo ca raxas sëriñ jàpp ya mu yéene ko ca kooku it cangaay loolu bu noppee mën na cee julli waaye bu dee yéenewu ko ci nag ci waxi yenn ci borom xam-xam yi mooy cangaay loolu du ci mën a sangu janaaba kon daal cangaay lii farata moom saa bu noppee rek laab na mën naa kabar julli lépp luñ ko santoon ne bala nga koo def na jàpp mën na koo def ci cangaay loolu cangaay loo xam ne du farata nag waaye it yéene na ca laab ba mu tolloo ca raxas kër njàpp benn yéene na ca njàpp ma yéene na ca laab ci xadas kooku it bu noppee mën naa dem julli loolu rek mooy masala bi wallahu aalam laaj bi si topp mbokk mi sëriñ Modou Ndiaye borom kër gi jaxasoo ak soxnaam si jamonoy gis baaxam maanaam soxna saa ngi génne dereti mbërëg lan mooy atteem loolu ci lislaam mooy lu xaraam la lu yàlla tere la borom bi wax na ci alquran wa yasalunaka an ilmaxiidi qul huwa adan faatazilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurn yonent bi lay waxal ne ko ñu ngi lay laaj attey mbërëg mu ne ko tontul ne leen sobe la ne leen lor la kon beru leen jigéen ñi jamono yi ñuy gis dereti mbërëg bu leen jege ba ñuy laab loolu lu leer naññ la lu borom xam-xam yépp dëppoo soxna si buy gis deret dañuy tere borom këram mu joteeg moom kon bu ko defee def na lu xaraam soxna si it bu ca àndee topp ko ca ñoom ñaar ñëpp mooy nañ yàlla war nañoo tuub jéggul yàlla waaye war nañ ko rëccu nag te bàyyi ko ba faw ginnaaw bàkkaar bi li ci ne ci ay lor li mu leen mën a jox ci ay jàngoro ñoom ñaar ñëpp baaxul ci kenn ci ñoom moo tax loolu nit ko am xel rek da ko war a wattandiku rawat na ab jullit borom bi subhanahu wa taala tere ko sëriñ Ibrahima Sène ak sëriñ Modou Khady si ak mbokki daar gi yëpp ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen ziyaara di wax amiin yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko ak yéen boole ñu ko ak mbokki jullit yëpp barkeb alquranul karim laaj bi si topp sëriñ Mbaye Ndiaye ndax li ñuy wax jàppal place dagan na wala déet maanaam oto bi ñëw na wala saxaar gi wala jumtukaayu war bu mu mën a doon nga bokk ca ña fa jiitu jël place jëlaaleel sa àndandoo place waaw loolu ci buntab dimbalante ci yiw yi taawun la alal birri wa taqwa ni ko alquran santaane kon loolu lu baax la li feeg yeggut ci di lore wala mu xëtt ay charte maanaam borom warukaay bi nanguwut loolu wala waxtu demam jot na ka nga jàppalan place ñëwul mbooloo mi yépp di ko xaarte yàkkamti li feeg àggut ci lor yu ni mel daal loolu aayul dara nekkut ci wallahu aalam laaj bi ci topp sëriñ ma jaw ñaar ñi dencantewul waaye ña nga sa muqaddimatul jimaa la ñaari way dencante di seq njëkk ñuy jote ba am ndox génn ci ñoom lan mooy atteb loolu waaw ab jullit daal saa bu yëgee bànneexu sëy ba ndox génn ci moom mën naa maju la maju nag bu génnee li ko njëkk war mooy raxas xawraam lim taq ak li taqul ci xawraam yépp la war a raxas te xamit ne njàppam yàqu na génn maju daa bokk ci yàq njàpp mën naa nit ndox mi mànn yu la bu dee mànn yu moom day waral sangu ginnaaw loolu nag ñu xam ne ñaar ñi dencantewul di seq la ñaari way dencante di seq nañu ragal yàlla seen borom te xam ne njaaloo ci bàkkaar yu mag yi lor àddina ak àllaaxira la bokk li muy lor fii ci dund gi bari na la muy lor ëllëg gën a bareeti moo tax alquran bi mu koy tere nee na wala taqrabu zina néewul bu leen ko def waaye bu leen ko jege kon lépp lu koy yóbbee rek jullit da ko war a wat di ko kem kàttanam bokk na ci li gën a diis ci kaw suuf ci janaaboo ci njaaloo di sangu dox moom di bàyyi ko ci moom di dugg ci suuf loolu bokk na ci yi gën a diis ci kaw suuf bakkaar la bu mat a wattandiku boo xam ne li muy jur ci ay jafe-jafe
jafe-jafe yuñ mën a yëg lu mel ni ay xeeti wéradi waaye jafe-jafe yi maana ay jafe-jafe ci dund ak dund bu xat ak wërsëg wu tëjoog bëri na lool li ci nekk ci ay daanit alquran joxe ca ay gëtën yu tar ne nañ ko teg ko def loolu doy na ngir jullit bi war koo wattandiku kem kàttanam wallahu a'lam. laaj bi ci topp julli timis kuñ ci rawee ñaari rakk bu imaam sëlmalee da ngay jóg fay benn rakk benn boo xam ne da nga koy biral te da nga ciy jàng fatiha ak saar mooy rakk ba imaam njëkkoon a julli bu matee nga taaya jóg indi beneen rakk ba mu la rayoon moom it fatiha ak saar lay doon ci biral bu noppee nga taaya sëlmal wallahu a'lam. laaj bi ci topp mbokk mi daa yor ñaari soxna nee na kenn ci ñaari soxna yi aye na bañ a joteeg moom te amul benn ngànt ndax mën na koo bàyyi joteeg ka ca des tontu li mooy déedéet donte loolu ak tooñ la jalgati la waaye tooñ ak jalgati duñ ko saafara tooñ ak jalgati soxna si lim la amee ci xaq bu ko matalut bu ko deful ci tayam it du tax yow nga sañ a jalgati ay xaqam kon nga yem ak moom te loolu baaxul soxna si nag na ragal yàlla xam ne loolu lu xaraam la bàkkaar la na ko bàyyi te tuub ko waaye bu bëggee continuer ci loolu alquran di tuddee nushuz li ci yàlla digle mooy fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila maanaam soxna soosu na ko borom këram waar waxtaan ak moom xëy na loolu dana saafara bu saafarawul mu tong ko wan ko gannaaw ci tëddukaay ba jëflanteeg moom jëflanteeg ko mu mere bu loolu saafarawul jëriñul mu dóor ko dóor yoo xam ne du damm ay yàq du nàccal deret ni ko borom xam-xam yi firee lii la alquran digle xëy na balaa yegg ci loolu yëpp ca marxala bu njëkk ba mën naa saafarawu bu dee loolu yëpp jëriñul nag fa ba'asu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma nañ dellu ca kilifa yaag mbokk ya kenn ca mbokki soxna sa kenn ca mbokki ku góor ka ñu bokk waxtaan bu yàlla dafay tawfiq dëppale diggante ba sëy ba continuer bu ak dëppoo mënta am lu dul bëgg a continuer di lorante ka amelante xaq ñu tas sëy ba te xam ne yàlla mii daganal denc moo daganal fase waaye soxna si jalgat na rek kon man it naa jalgati def ni moom déedéet loolu lislaam du ko nangoo loolu lislaam du ko nangu lislaam jàngaliwul loolu wallahu a'lam. laaj bi ci topp sëriñ Mansour Gaye jullik mbooloo la goo xam ne bi imaam di julli ba ca taaye bu mujj bilaal bi mooy noddukat bi mën naa ne kii noddu moo liqaam di jottali moo sëlmal ne assalaamu aleykum ma'mum yëpp sëlmal te imaam sëlmalagut lan mooy àtte ci julli googu waaw ñooñu dañoo sëlmal ci njuum te dañoo yokk kon bañ xamee ne dañoo juum rek na bu ilimaan sëlmalee nañu sëlmalaat sujjóot dara du leen war ndax seen njuum te loolu ilimaan moo koy yenu kon loolu ak yokk la goo xam ne ma'mum yi def nañ ko ci gannaaw imaam moo koy yenu moo tax duñ ko sujjóotal qabla wala ba'da salaam kon daal ñoom bi ñu sëlmalee rek te julli gi matul nañ dellusiwaat ci julli gi ba ilimaan sëlmal ñu sëlmal ginnaawam wallahu a'lam. laaj bi ci topp Ibrahima si ndax dana dagan ci jullit bu góor mu denc soxna soo xam ne du nit waaye jinni la xam naa tax war nañoo laajaale ndax dana dagan ci jullit bu jigéen bi mu sëyal borom kër goo xam ne it du nit jinni la. nit ak jinne ñaari xeet lañ yu bokkul yàlla ba muy wax sàkkal leen ay soxna min anfusikum moo tax nit lay denc nit lay denc doomu aadama saa bu sëyee laneen lu dul nit moo xam góor ko def wala jigéen loolu susubul jinsi maanaam ci buntab ak ngóor jigéen wala sëy ak ay bahima ak yooyu rek lay dugg
te loolu lu xaraam la moo tax képp ku mën a takk soxnas jinni war naa mën a takk soxnas fas wala am mbaam wala am xar wala beneen rab ci rabi àll yi jigéen ju mën a sëyali góoru jinni it war naa mën a sëyali fasu góor wala mbaamu góor kon loolu du lu dagan nit ak jinne lu ci ne xeetu boppam la bu dencante di am na doon nit ak nit jinne ak jinne nit daal nit ni moom rek la mën a denc waaye saa bu génnee xeet nit di denc leneen rek susuus jinsi mi ngi noonu loolu lislaam da koo tere gannaaw loolu yëpp yi nag ndax lu mën a nekk la rawat na ñenn ñi dañuy yegg sax ne am nañ ca ay doom loolu moom xam-xam da koo dàq jinne nit sëy ba doom sosu loolu moom lu mënta nekk la moo tax yi ñuy nettali ci yu mel noonu yu bëree bëri ay wax la rek amul benn teguwaay bu dëgër te bu amoon saxit nag waaw bu amoon sëy ba bañ koy takk ndax matal na charte sëy mbaa jinne bi dem nga ci kilifaam mu may la ko mbaa sëy bi am na ay seede te lislaam nag bu ñu waxee ay seede ci li ñu jàng ay nit la ñuy seedeloo mbaa joxe nga can ga mbaa boo faatoo bu ñu lay miraas danañ ko jox cërëm kan moo ko koy jox rawat na bu dee ne ngay am nga cay doom bu ñu lay miraas mbaa doom yi dañ jël seen wàll ca ndono la ak kan moo leen koy jox moo tax yooyu yëpp rek ay mbir la yuy wane ne nit lay sëyal du sëy ak leneen lu dul nit wallahu a'lam laaj bi ci topp oustaz Abdoulaye Ndiaye borom kër gi tukki bàyyi soxnaam ab diir soxna seeg waa kër gi jot xabaaru borom kër ga faatu na tax soxna si jàpp xedda 4 weer ak fukki fan xeddaam mat keneen gis na ko bëgg ko ñu may ko ginnaaw gi la borom kër ga la ñu waxoon ne faatu na ñibbisi ak bakkanam ndax mi ngi am soxna ba léegi wala soxna si ñu ko mujj may la tontu li mooy dañoo maye jabari jàmbur kon borom kër googa ñu waxoon ne faatu na te xabaar ba wérul soxna si ba léegi soxnaama alquran dafa wax ne in jaakum fasiqum bi naba'in fatabayyanu xabaaru diw deena buñ ko jotee it dañoo war a wérlu wóorul ba mu wóor leen ne xabaar bu wér la buñ wérloo def seen kem kàttan ba jàpp ne wér na it ndekete wérul tax ñu maye soxna si dañoo juum dañoo maye soxna si jàmbur ci njuumte moo tax soxna si kon nañ ko tàqale kii ñu ko may te sañuñ ko koo may mu laablu delluwaat ca borom këram jee ñu waxoon ne faatu na te faatuwul loolu nag bu ko kenn jaawaleeg atteeb mafquud mooy ki dem amuñ ci moom benn xabaar ñu jaar fi ne war a jaar yépp fa sharia digle yépp ba atte ne kon faatu na soxnaam jàpp iddaam mat na ñu may ko keneen kooku bu ñibbisee in massaha saani madat amman bada maanaam ki ñu fi mujj may bu joteeg moom rek mafquud ba amutu fa soxna bu dee joteegul ak moom nag ñu dindi sëy bi te delloo ko mafquud ba mafquud nag ay atteem la kiñ tàggee te deewul bari yeneen atte la bokkuñu kooku moom ba léegi soxna si soxnaama ñi ko mayee ñoo mayee soxna jàmbur laaj bi mu ci tofal mooy bu ab sëy tasee ñu ne doom yu jigéen ya seen wayjur wu jigéen la ñuy àndal yu góor yee seen wayjur wu góor loolu aada la waaye du diine ndax loolu aada la wala noonu la ko diine diglee déedéet loolu aada la rek ju fi xew waaye du lu diine diglee wallahu a'lam laaj bi si topp ba tey Serigne Mbaye kii gént gannaaw bu mu nelawee daa gént jaxasoo ak jigéen man yu génn ci moom sangu war ko mu fàtte ko sanguwul ba julli na tisbaar julli na tàkkusaan timis jot na fekk ko ci àlla ci la door a yëg ne ci la door a fàttali ko ne moom day sangu waroon na ko ca nelawam ya defu ko ci ñàkk sangu googu la julli tisbaar ak tàkkusaan naka lay def ndax day julli timis léegi wala day bàyyi ba sangu kooku li ko war mooy timis bii jot mu war koo julli fekk laabul
am na ngànt ndax mi ngi ci àll amul ndox mu sangoo na tiim julli timis oo jàpp de day tiim julli timis ndax sangoog jàpp saa bu ci ngànt amee rek tiim mooy la koy wecc waaye saa bu ngàntam dañee mu am ndox mën a sangu na sangu te julliwaat tisbaar ak tàkkusaan yooyu wéruñu da leen julli woon ci ñàkk a laabug xadas muy laabug toj te laabug toj faw mu am lu mënta ñàkk la ci xaal bu mel nii moo tax bu ngantam dañee na sangu te fay tisbaar ak tàkkusaan timis mii nga xam ne nag moom ngant dab na ko mooy xam na ne mi ngi amee janaaba daa war a sangu waaye mënta sangu ngir amul ab ndox lay farataam mooy mu tiim julli ko laaj bi ci topp imaam bi xutba am njàppam tëj kooku balaa julli faw mu laabiwaat moo tax bu dee fi mu laabee soriwul nañ ko xaar mu laab te jiite julli gi bu soree nag faw ñu xaar lu yàgg loolu ngant la lu maye keneen wuutu ko pour jiite julli gi kon na keneen jiite beneen bi mooy soxna soosu borom këram génn àdduna te am xelam di dem ak a ñëw naka lay teññoo ni ñëpp di teññoo rek teññu amul yu muy def ak yu muy wax lu dul na toog ci kër gi kenn sañu ko denc wala nga waxaale moom lu jëm ci sëy waaye na wattandiku lépp lu yokk ab taar ci xeeti diw yaram ak xeeti parfum ak xeeti fudd nag yu ni mel loolu rek mooy teññ kon nañ ko taxaw dimbali ko diir boobu nii ko lislaam bëggee mu dundee ko ni bu dee nag koo xam ne am xelam daa dem moom àndut la xel kooku nekkutul mu kallafa lislaam taklifu ko toggut ko jëf ndax àndul la xel bu dee ku ak wér di gaar nag dem ak a ñëw nañ ko taxaw ba diir bii lislaam wax ne bu ko kenn denc bu ko ci kenn denc bu ko kenn labat yeñ ko tere it ci génn yu mën a ñàkk ak xeet yi yokku ab taar ci ay waajtaay mu wat ndi ko comme ni ñu taxawoo képp ku wér di rek ca yañ ko war a taxaw ba mu mën a dund wallahu aalam laaj bi ci topp Baye Modou Thiaw soxna si am doom ci bëccëg wala ci guddi ana ban bés mooy doon bésu ngént li waaw jigéen bu amee doom bésub juróom-ñaareel ba bu ñuy compte bésub juróom-ñaareel nag bés bi mu am doom duñ ko kontale masalan tey jii di alxamis moo xam ci bëccëg bi ba jant di so wala sax bu jant sooyee nga xam ne guddig àjjuma dugg na guddi gi ba fajar di xar ku fi am doom alxamis la am doom kon bu ñuy compte dañuy tàmbalee ci àjjuma ne samedi ne dimanche moo tax alxamis bi bu dellu suwaatee rek loola mooy doon bésub ngént ba loolu mooy mbir mi li ci mat a bàyyi xel mooy bés daa tàmbalee ci sowuk jant ba guddi yi di jiitu bëccëg yi waaye ci buntam ngénte dafa yem ca xaru fajar bu jant sooy it beneen bés ba dugg na téewul ba fajar di jot ku am doom ci bés bee jeexoon bëccëg bee weesu loolu mooy ab bésam moo tax booy compte juróom-ñaari fan da ngay tàmbalee ca bés ba ca topp bés bi dellu si nekk juróom-ñaareel bi di bésub ngénte loolu nag mooy mazhab Imam Malik yeneen ngir yi ñoom dañuy kontaale bés bi moo tax kii juddu alxames ñoom dañ koy ngénte àllarba wallahu aalam laaj bi si topp te jaar fi ay yoon muy leb crédit liñ lay lebal ak lañ lay fayu bu fay jotee dañoo ëppante loolu mooy riba bi aynihi wa mayni moo tax lu xaraam la jullit da ko war a wattandiku ab bor bu fay jotee da ngay fay lu toll ni lañ la lebaloon waaye saa boo dee fay lu ëpp la nga leboon rek laana allahu aakila riba wa muukila riba ñaar ñu ko seq ñëpp ca yem bakkaar ki koy lekk ak ka ko lekkloo aay yi alquran wax mu ñëw ci riba mbonam ak la ca nekk ci ay ngaañ ak i mbugal ak i bakkaar yu jégg dayoo la jullit bu ne war koo wattandiku moo tax yooyu la ci noppal jullit bi mooy mu bañoon a xam sax bañoon a xam naka la ñuy lebee maadaama nañuy lebee daa ànd ak riba bu dee am na ñuy leble ci anam goo xam ne amul riba nag wala daa nañ ko def bàyyi nañ ko leb
bu fay jotee nga fay dara nekkut ci waaye ci anamuk riba gi daal te darura muy ak loru gu jéggi dayo ba mëntu ñàkk àggu fa loolu jullit da ko war a wattandiku. laaj bi ci topp oustaz Moussa, kii dëkk bi nekk benn jàkkaa fi nekk te imam bi doyu ko ndax daa war a toog di jullee këram wala daa war a dem ca gannaaw imam bi julli doonte doyu ko. li tax mu ne imam bi doyu ko it wax na ko, nee na imam bi daa am ay doomi njaaloo, beneen bi mooy am njàngam daa sorewul, alquran tuuti la ci jàng, xam-xam bi jàngu ko, te bu juumee ku ko gàgganti wala nga jubbanti ko mu mer, moo xam ci kanam mbooloo mi wala ci wéet. waaw li ñu njëkk leeral fii nag mooy l'islam daa teg ay charte yoo xam ne comme dajee ci moom rek moo mat ilimaan. bu boobaa nag kenn du sañ ne kii doyul na ngir neexul na wala mere naa ko wala leneen. li fekk doy na l'islam daal matal na charte yi daa war a doy jullit ñi ñu julli ci ginnaawam. ku matul charte yi nag kenn sañul ne kii doy na ma damay julli ci ginnaawam te doyul l'islam matulul ay chartam. loolu lañ war a njëkk xam fii ba noppi ñëw ci lii mu wax ne moo tax imam bi doyu ko. bu dee li mu wax ne daa am ay doomi njaaloo kaddu googu ëpp naa wax, kaddu la goo xam ne l'islam da ciy cawe, xasfu la. rawat na loolu mën naa am ay tuuma la te wérul, mën naa am lu wér la waaye tuub na ko bu yàgg bàyyi na ko. ñi koy wax ñoo def ak bàkkaar bi waaye moom ma doon def lam defoon rëccu na ko, tuub na ko, suñu borom jégal na ko. buñ ñëwee ci charte imam nag, gannaaw bu doonee góor doon mukallaf doon ku mën a matal ponki julli, mën a taxaw yéene kabar xarmal jàng fatiha, mën a rukoo siggi, mën a sujjóot siggi ba sëlmal li julli laaj daal mën na ko. doon it ku jàng ku xam àttee julli, waaye bu mu doon it faasiq bi jaare xam mooy saay-saay boo xam ne ak caay-caayam da koy fësal, ma ngay def lu bon te nëbbu ko, amu ci benn kers. bu mu doon it ku yàq ay baat, bu mu doon it ma'muum ca julli ga. loolu mooy charte yi mënta ñàkk ngir nit mat ilimaan. kon bu dee góor la, mukallaf la, ku mën a taxawee li julli gi laaj la, ku jàng xam attey julli la, nekkul saay-saay buy fësal ak caay-caayam, nekkul ab yàqkatu baat, kooku mën nañoo julli ci gannaawam ndax doy na lislaam. doy na lislaam. imaam bii nag bu dee ak ñàkk rafetalam alquran da koy yóbbee ay yàq yu fës di yàq baat yi yàq yu metti, kooku sa dëgg-dëgg matul ilimaan. ak gàtt àlliwaam wala néew xam-xamam it bu yeggee ci xamut àttey julli, kooku ba tey matul ilimaan. mën naa nit nag lim jàng ci alquran lim néew ma ngi koy jàng mu wér, wala bu dee yàq yu nëbbu la yoo xam ne mucc ci yombul, yooyu jéggale nañ ko. lam gàtt xam-xam it mën naa am xam na, laaj na, yitti woon na ba xam na yi mënta ñàkk ci julli, xam na diineem, kooku dañoo war a julli ci gannaaw. waaw kon daal imaam bi bu dee matul ci ni lislaam gisee ne matul, julli wutil faneen foo jullee wala nga jullee sa kër. bu dee mat na ci li tax lislaam di wax ne mat na imaam, da ngaa war a julli ci ginnaawam. ginnaaw loolu yëpp it nag bokk na ci farata yi wattandiku fitna. mën naa am imaam bi doyul la, waaye toog bañ a julli ji ca jàkka ja mën naa indi ak réeroo fitna ci diggante jullit ñi. am na lu ñuy tuddee salaatul muhaazaat, mooy bu imaam kabaree nga kabar ci gannaawam doonte yéenoo roy ci moom, ci sa julleeg bopp nga nekk ba sëlmal. wallahu a'lam. laaj bi ci topp Sëriñ Mbay, kii julli ñaari rakkay fajar juum def ko ñett, lan mooy atteem? ñaari rakkay fajar ak beneen naafila bu mu mën a doon, nga xam da ngaa war a am ñaari rakk taaye sëlmal, nga juum jàll ci ñetteelu rakka. saa boo yëgee ne yaa ngi ci ñetteel te rukoo agoo, dëppal nga toog taaye sëlmal yem ci ñaar yi. bu dee rukoo nga door a yëg ne yaa ngi ci ñetteel nag, mottalil ñetteel bi, continuer indi baneen muy ñeenteel, nga door a taaya sëlmal. te bala ngaa sëlmal nga sujjóot xabla salaam. da ngaa wàññi farata ci naafila day waral sujjóot xabla salaam. farata bi mooy sëlmal ba nga waroon a sëlmal ba nga amee ñaari rakk. kon dañuy bañ naafila gi tool
moo tax ñetteel bi bu fasoo nga door a yëg ne yaa ngi ci ñetteel continuel ba mu mat ñeent bu dee ba nga koy yëg ñetteel fasoogul nag yemal ci ñaar yi amma bu dee moom daa julli ñett rakk taaye sëlmal door a yëg li mu def comme sëlmal na naafila la jeex na lamut la neen lu ko waral wallahu aalam. laaj bi si topp Modou Ndiaye lan mooy àtteeb seetaan film maanaam xew-xew yu xewoon ci taarix am ñu ko tamsil ci ay film di ko seetaan ngir jàng ngir bëgg a xam